Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Mansour Faye ak Mimi Touré jëm ci Ousmane Sonko. ñu tàmbalee ci Mimi Touré tata Mimi nag xam ngeen ne wax na lu am solo nee na Ousmane Sonko képp kuy jàkkaarloo moom ci ay élection wala ngeen jàkkaarloo loo man di nga ko def ndax di nga xam ne ki ngay taseel wujju la woo xamante ni kun ne sëlëm ko di nga ko sëlëm doo ko sëlëm ba mu set ndax la la ca mën a fekk ca sëlëm ko mu set te loolu bu ko Mimi waxee yaakaar naa ne jaar nañ ci 2019 jaar nañ ci tamit élection maire yi ak député yi te jàpp naa ne Mimi moo jiite woon candidat bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar moo ko porté woon te bi mu koy porté boobu ay góor a ngi fi ay boromi laafaa ngi fi waaye moom yor musóor gi lañ ko jox ndax Mimi jamono yooyu maanaam juróomi góor menn Mimi moo leen man ci APR waa APR juróomi góori APR benn Mimi Touré moo leen man la tax président Macky Sall bàyyi ko fi jiital ko booba Amadou Ba ngi fi Aliou Nguy Ndiaye ngi fi Diawo ngi fi keneen a ngi fi lu tax jiital nu leen ñoom kenn kun ci mënoon a jiital mu gagné wala mu jàkkaarloog Ousmane Sonko jamono yooyu amul waaw amul te Mimi jamono yooyu heure bu nekk génn na ko def déclaration fekk daanaka sol na am ndogat sol na ab kii lu nekk heure bu nekk 1h du matin 2h 3h nangam lu nekk ngir jànkaarloog Ousmane Sonko te moo ci gënoon a rigal pour tontu Ousmane Sonko ndax daana ko tontu ci ñaar daana ko tontu ci ay fee daana ko tontu tamit ci jigéen joo xamante ni dangaa élégance dangaa amu fit dangaa ami tamit capable ci lu nekk koo xamante ni Karim Wade bi mu fi nekkee te yor xaalisu Sénégalais yépp ki ko tëjoon kan la ku dul Mimi Touré ki accéléré woon la cadastre kooku kan la woon Mimi Touré te boobu ay góor a ngi fi Mimi moom sëñ bi lu mu wax ci nit war nañ koo gëm lu mu wax ci Macky Sall ak lu mu wax ci Ousmane Sonko ñu gëm ko ndax mos na kii ndax Ousmane moom daa jàkkaarloo woon ak moom te booba ñoom ñoo yor doole ji ñoo yor alal ji ñoo yor lépp waaye Ousmane Sonko yóbbu leen fa mu leen yóbbu tey jii ñu ne Ousmane Sonko ngi ci biir kaso bi tey teewut seen fit dalut maanaam xam nga ab dof boo xamante ni maanaam nit koo xamante ni yow ab xeex nit ñu ñàddal la ko tëjal la ko tasal la parteem dugalal la ko te taxul nga dalu fit ba mukk ne kii buñ bëree duma daan wax léegi lan nga bëgg nag koo xam ne yow tëj nga ko ci kaso bi tas nga parteem lànk nga jël prénaasam ne doo ko jox fiiseem kooku sëñ bi ba noppi ba joom ji tey fi ñu toll yaa ngi ragal mukk ne mën na laa daan bu ngeen xeexee mën na laa dóor kooku koy wax de yàlla nag da ngay wàkkirlu ci yàlla nag Mimi nag nee na mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko moom di ko jàppale 100% xañ na am na lu mu njortu mooy jigéen pour mu jàll problème la parrainage bi bari na beneen bi ci des mooy li ko waa APR def Mimi li des ci mbégteem ci kaw suuf mooy ñu daane APR ñu tas ko taser ñu gañe leen ba dootu nu doon dara ci réew mi loolu moom bokk na ci bànneex yi fi soxna Mimi Touré dese yoo xamante ni war na koo bànneexu te bànneex boobu moom Ousmane Sonko mi dong moo ko mën a defal Ousmane Sonko dong ndax koo xamante ni dangaa rend sam xar jéggi ko dem def campagne nekk ci taw bi nekk ci ngelaw li nekk ci courant bu coupé bi nekk lépp nga dem ba ne ginnaaw suba la ñu dem assemblée ba dugg biir assemblée ñu ne dinañ la ko jox nga wax ko say xarit wax ko say dëkkandoo wax ko ñëpp nga dem ba dernier moment ñu naa ndax mën naa laa woo nga ne waaw ñu ne la ma la waxoon ne la dinaa la def nga jiite assemblée ba léegi maam Mamadou maam moo mii laa ko def Mamadou maam mënoon naa gagné lii mii mi gagné
buñ ko jiitaloon ne ko demal campagne du gañe mukk, mënut gañe fenn ndax kenn xamu ko woon. bu ko defee loolu doy na, comme Mimi ngi ci ginnaaw Ousmane rek alhamdulilah rabbil alamin, Guy Marius Sagna nga ci alhamdulilah, ak ñeneen. léegi beneen bi ci des, Mansour Faye mi doona wax ne dafa tuddee benn mbedd fële ca Ndar mu tudde ko Macky Sall, muy sargal nu kii ba tudd sax sargal fàtte naa kii bi de turu français la de sar la dool waaw sar la dool la xaw ma sargal sar la dool. nee na mbedd boobu sensé ne tur wi tuddee ko Ousmane Sonko. ànd ak loolu lépp bi mu demee di ko ànd ak conseil yi nga waroon a wote loolu pour ñu def ko, ñoom dañoo lànk ne d'accorduñ ci loolu. waaye léegi Ousmane Sonko mi daf fee tudde woon ay mbedd yoo xam ne ay tubaab lañ ko tudde woon, mu tuddewaat ko yeneen nit ñu ñuul. waa APR gi yëpp jóg na loolu c'est pas normal, préfet wax ca gouverneur ak ñoom ñëpp ne Ousmane Sonko amul droit di tudde ay mbedd ay nangam di ko sensé. pourtant tey jii Mansour Faye ngi nii ci ànd ak waa conseiller ñëpp danoo lànk ne duñ ko tudde, mu dogu ci ne da koy tudde tey Macky Sall. loolu kenn bañu ko, waaye ànd ak loolu lépp dafa am lu ko jiitu. fii doon nañ fi def 5 septembre, fi ñu toll ñu ngi waat ci weeru septembre sax 5 septembre yaakaar naa ne ñu ngi soog a jeexal septembre di bëgg a dugg ci beneen. waaye ànd ak loolu lépp 5 septembre bi ñu daan màggal ak ka 5 septembre suur booba dafa am fedar ba bu fa daanu woon, kii fedar bu boobu nga xam ne ab kii la ngelaw la daane ko ci bis bi ñuy màggal Sëñ Tuubaa di ko fàttaliku. nit ñëpp wax ne Mansour Faye bul ko yëkkatiwaat, wala boo ko yëkkatee na nga ko tudde Sëñ Tuubaa, waaye dafa lànk tuddewu ko Sëñ Tuubaa. Ndar la fa Sëñ Tuubaa jànkontee lam fa def ci ay jaloore, ñu koy màggal ci bis boo xamante ni yàllaa ci wane kii maanaam bis bi ñuy fàttaliku Sëñ Tuubaa ak di ko màggal ca la fedar ba daanu. fedar bi tubaab boo xam ne kenn xamu ko ci réew bi, ñu tudde ko far loola daanu. xanaa loolu màndarga la ak listixaar la bu wane ne lii kat yàlla wane na ci kii man tey dañuy fàttaliku kii di màggal kii ñu daane ko fi, te kii moo notoon suñ maam yi, kii moo fi doon def lépp. ñu ne Mansour Faye ñëpp ànd ak ñëpp ba ci Ablaye Mbaye Peex nee na ko boo ko defee doo ci am ndam. ànd ak loolu lépp Mansour Faye dafa jël décision boppam sampaat kii ba defaraat ko bàyyiwaat ko fa. xanaa mënoon na ko tudde Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik la mu daj Ndar mënoon na koo tudde ak lam fa def ak taali jàngu ya nga xam ne am na fa mu dem tey jii ne day tudde président Macky Sall. xanaa loolu sax ci xalaat président Macky Sall 4 mois ko fi dese. yow koy toogal boo fi gañawaatee wala dara nga jéem a tudde Macky Sall ñu delloo ko njukkal, ndax liggéey na fi dara. waaye koo xamante ni mi ngi fi dem bay bëgg a jeexal nga ne da nga koy def ko wal mburu tudd ab dëgg, da nga koy jox wogg mu yóbbaale aw wogg boo xamante ni waa Ndar ko wogg wi ko waa Ndar di jox loola dañ fay def élection ngeen dem ko ci turu APR gañe loola Macky Sall fekk nekku fi ñu mën ko koo jox. loolu moo gën a nekk tiitar, moo gën a nekk succès. waaye ànd ak loola lépp nga wañ loxoy nit ñi ngir neexale ko, diw sàngam sama gore la. ak yow tuddee ko boobu sax dafa nekkul loo xam lu nit war a dëgg. yow koo xamante ni sa goro la moo yor sa rak, ni ngeen demee jàpp naa ne loolu du relation boo xamante ni bu doon ci diplomatie waroo koo def sax, ndax am na ci yu bari yoo xam ne waroo koo def sax ndax ni nga ko jegee. mais ànd ak loolu lépp nga yor fi oto ñu jiital la ci kii bi, accident ba am fële ñu ne Mansour Faye na démissionné ñu ne déedéet, accident amaat ci yoonu Ndar wi Louga bi ñu ne démissionné ñu la. te moo ne bi problème amee fii ci Tiwaawoon Diop Sarr nag yor hôpital ba dañ koo tekk ndomb ak tànkam ci saase Mansour Faye fii la ko fa Babacar kii laaj na ko nangam ci xii mu daane boo ma ko waxatee ma porte plainte, boo ma ko waxatee ma porte plainte. mooy kan ba duñ ko wax loo xamante ni nangam. fan yi ku nekk xam na ne ñaata la Cour des comptes génne ci ay kii loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci ay dossier xaalis buñ lekk ci Covid bi ba moom moomu ak ñeneen ñu bari tudd nañ leen ci. ànd ak loola lépp Mansour Faye ngi nii kenn jéemut a leeral loolu wala ñen ci tuddoon ca Covid ba ñin ci tuddoon ñëpp waroon nañ leen a woo jéem a leeral mbir moom. moo amul lu muy fayee Sénégalais yi ak lu muy neexale Sénégalais yi weñ seen loxo ne damay leen di par force damay tudde président Macky Sall mbedd mi. léegi man mbedd moom bu ma dëkkoon Ndar dama koy teggi sax duma fa aw sax damay saa bu ma dikkee ma jëlee taxi ba ma ëgsi ma ne la wëral mbedd ma la jaaral na le. yow sëñ bi force doole mooy loolu mooy doole kenn bañut ko tudde président Macky Sall mbedd loolu yeyoo na ko war na ko fee am mais nag ay conditions na nga fekk nit ñëpp seeni xol
na fekk ñëpp ànd ñi ëpp ci majorité bi d'accord ci mais bëgg koo def ci force ak ci doole ak yow ni nga jegee président Macky Sall boo ko dee tuddee koy wax de yàlla tuddee ko nit bu amee ngénte nga tuddee ko bu dee doom ji góor nga tuddee ko président Macky Sall loolu xanaa moo gën a ëpp succès ci yow moo ëpp diñ ci yow moo ëpp personnel nga jël alali mbooloo mi lu ñëpp bokk nga ne leen par force dama koy tuddee président Macky Sall ci ban kii nga ko teg am li ngay bëgg a jeexal ci maire bi bëgg a jeexal te président Macky Sall li ko dese bëriwul bëgg a jeexal nga ne naa ko fi defal dara naa ko jox teraanga ju ma lebaloon naa ko ci fay dara am bedd xanaa président Macky Sall sa waxoon waroon na la wax ne la bu ma ko ginnaaw ñi bari ñi ëpp doonoo bañ ci conseil yi ak loolu bu ma ko tuddee loolu da ko président daa waroon a wax loolu ne leen bu ma ko kenn tuddee ndax parce que ginnaaw ñi nga bokkal seqal mbir yi ñoo ci bari doonoo bañ bàyyi ko noonu. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor